kon nañu fexe rek fédéré seet nu nuy wàññee coow li man ci sama gis-gis. d'accord am na loo xam ne tamit jeexagul sax ñu ngi ci di vacances citoyennes xam nañ ne artiste de renommée internationale nga macha allah mbir moomu yow xanaa bokkoo ci artistes yi ñu contacté. gisuma waaw bokkuma ci nag. bokkoo ci. vacances citoyennes déedéet bokkuma ci. moo ne ci citoyenne dëkk bi laa bokk nag. la preuve maa ngi créé ay emploi. mës nañ la ci contacté yow. mësuñu ma cee contacté xanaa temps yi fi Modou Diagne fa daa nekkee. non vacances citoyennes laa wax. waaw waxuma ren de. waaw xam nga vacances citoyennes dafa nekk concept boo xamante ni at mu jot day continuer. ça a toujours été les vacances citoyennes la mës a tudd naka jekk n'est-ce pas. voilà donc bi fi fa daa nekkee daan saisiroon nañ la. waaw bi fi fa daa nekkee man sax Amath bala ngaa yegg ci vacances citoyennes man damaa xaarul ñuy organiser vacances citoyennes pour di ma contacter ndax man citoyenneté ak engagement en termes d'organisation de spectacle je l'ai toujours fait. J'ai toujours organisé pendant l'hivernage de grandes tournées yoo xamante ni nii daf maa yóbbu Kër Madiabel ci Moustapha Niasse mi ngi may seetaan mu ñëw jënd une date en partenariat avec les maires des localités dem ba Kaolack du temps de Modou Diagne Fada ba ma daan tooñ sax naan ma yow yaa ngi jël sama yoonaa yaa ngi ñëw di ma copier parce qu'il était le ministre de la jeunesse man may ñëw di organiser sabar développement ville et loisirs nga xam ni l'objectif c'était de fédérer les jeunes de chaque quartier en partenariat avec les maires parce que li ma gisoon mooy jeunes yi dañ doon raale ñu ne maires yi bu élection passée lañ leen di gëj a gis su problème amee duñ leen dégg mani maires yi loolu da ngeen koy régler ngeen dem jege seen jeunes yi donc créer leen une journée on crée une journée de convivialité boo xam ne dañuy yendu bëccëg bi ngeen waxtaan ak ndaw ñi fan ngeen bëgg a jëmale seenub dëkk lan mooy seen ambition lan mooy seen perspective lan mooy seen ay projet ngeen déglu leen ñoom it ñu wax leen lu leen naqari à l'issue de ça ngeen am benn mémorandum boo xam ne ci ngeen di tëju xool lu ngeen di améliorer gisaat leen ni leen la ngeen fi waxoon kat ak lan leen waxoon fii lañ ci fas yéene jëm lii lañ ci retenir lii la ñuy def yàlla def dama ko mës a def naka jekk yàlla def ñu bëri nag fédéré ci Moustapha Niasse mi tey jënd ca benn date yóbbu ma ba Kër Madiabel ñu def fa une grande journée vraiment boo xamante ni nii ça a beaucoup marché Omar Gueye mi tey nekk ministre nekkoon maire de Sangalkam jënd journée bu mag ñu daal di ànd dem def ko ak jeune population yi 9h du matin ba 21h ñu dem ba Kaolack ak Modou Diagne Fada di ma tooñ ni ma yaa ngi jël sama yoon ma ne ko déet danoo bokk réew mi jëlal yoon wi ma jël yoon wee ñu daje rek ci centrale bi centre bi mooy Sénégal rek ak drapeau Sénégal mu ne ma kon dinaa ci jàpp ñëw ñu daal di def une grande journée Kaolack ak ñeneen ak ñeneen parce que effectivement fépp fu ñu fa mës a dem nag dama cee associé artiste ca localité ba parce que doo dem ci dëkkub jàmbur seppi ña ca dëkk ba di def yëf yow kenn yëf ya te ñoom ñu dëkk ci dëkk ba nit ña xam leen ñoo xam dëkk ba. ñoo xam dëkk ba te lu kenn mën ñëpp a ko daax kon man xaaruma vacances citoyennes tey wala démb pour def ay concept yu mel noonu. waaye nag wax dëgg yàlla lii nga naan vacances citoyennes daaw ak ren kenn woowuma ci te yëguma ko. déet woowuñ la mais yënga ko. ah dégg naa ko rek waaye woowuñu ma ci boolewuñu ma ci wax dëgg yàlla. d'accord léegi nga yor ñaari casquette. benn bi mooy artiste nga. beneen bi mooy. patron de presse nga yaa ngi ak sa groupe sa rajo et cetera. léegi nag saisiruñ la. ci ñaari côté yëpp. waaw xam nga man déjà vacances citoyennes. je trouve que niñ ko organiser baaxul. baaxul déedéet bu dee dëgg la ñuy wax. mais baaxul du noonu. ah bon waaw parce que yow da nga ne vacances citoyennes. c'est les vacances dans la citoyenneté. maanaam période boo xamante ne xale yi jànguñu nga jël nit ñi ñu ngi ci vacances. cette période bi nga xam ne moo gën a sensible maanaam kenn amul activité nga ne naa ci organiser lu tax damay dem seeti peuple bi gox bu ne ma dugg fa ku ne ma waxtaan ak yow ci li nga xamante ni nii moo soxal Sénégal li nga soxal Sénégal mooy lan mooy citoyenneté maanaam nan ngay fexee ba réew mi boo meree doo toj lamp yi nan ngay fexee ba yow doo toog sax ci société bi même bu dee société état naan lampi buur la damay taal nu mu ma neexee mais au contraire nga am citoyenneté bu day ni ah buure ko moom waaye kat nanu économiser sa quartier bi di sab gox nga war ko nettoyer war ko defar war fa impliqué wu ok réew mi nga gën ko respecter nga gën a am esprit citoyen esprit civique esprit de développement pour liggéey ci sam réew ba pare it ma dégg ne en même temps dañu dugal pour ni dañ ciy développer PSE muy plan Sénégal émergent ak ni PSE toll mais lu mel noonu boo koy def da nga cay boole ña concerné Sénégal ndax ñun Sénégal fekke boole wuñu ci Sénégal bi déedéet ñun fekk dañoo judd ñun déet waxuma loolu li ma wax mooy ñun Sénégal ñëwuñu rek fekk ñun joox fi rek ñu ne ñu kaay leen ñun dañoo juddoo Sénégal yaroo fi màgge fi gëm Sénégal di liggéey bitim réew di am sunu alal di ko def Sénégal ndax sama groupe bii ma monté en tant que artiste man damaa liggéey sama xaalis bi ci biti
gëm sama réew ñëw créer ko ndax bëgg Sénégal bëgg Afrique bëgg développement sama réew te man lu ma am Sénégal ma ko gënal kon defe naa ni sooy def lu mel noonu mais lu kenn mën ñaari ko dàq Mouhamad kon da nga cee war a boole ñëpp. pour yow vacances citoyennes yi daal maanaam dañoo jël benn wala ñaari nit rek bi yoon boolewuñ ci ñëpp. non ñaari at nga jël vacances citoyennes jox ko benn nit mais du dëgg du yoon. te du yoon non man aajowul ma wax benn nit parce que xam nga benn nit ban xam nga bugguma dugg ci débat boo xamante ni nii wax dëgg yàlla dafay nekk débat buy attaqué ma Samba wala ma Demba man citoyenne sénégalaise laa gëm Sénégal réew mi nekk suñu réew ñu war cee wax loo xamante ni nii da ko war a développé du dëgg te it je trouve que ku ne war nga mën a ñëw joxe sa contribution ci Sénégal mais man sama jëmi bopp buñ ma dénkoon vacances citoyennes wala ñu woo ma ca ma joxe ca sama xalaat même mën nañ ma caa bañ a boole de waaye ma jox ca sama xalaat wala ma amoon ca lu ma cay bind ca projet ba di ko dessiner mais dinaa leen wax ñu defee ko neneen nu dul noonu parce que moo tax ma lay wax parce que même buñ la woowulee tamit yow en tant que sénégalaise mën nga joxe sa xalaat moo tax may joxe sama xalaat fii te man sama xalaat mooy moo tax moo tax may joxe fii sama xalaat te sama xalaat mooy weesuwul nii vacances citoyennes ni ñu ko organiser baaxul te du noonu njuumte la xam nga lu tax muy njuumte ñaari at nga jël benn nit jox ko vacances citoyennes ni ko def ko mais yow te yow nga ne da nga am message booy véhiculer mais Mouhamad boo amee message booy véhiculer da ngay saisir toutes les couches de la population daaw PSE la woon te defe naa it ren PSE la moo tax ma ne la promotion PSE dafa des parce que tey jii bu fekkente ni da nga ni da ngay jël musique muy yoon wi nga xamante ni nii mooy yoon wi nga xam ne ca la ñu war a jaar loolu moo wone li ma doon yàgg a wax chaque jour rek ni musique mooy yoon wi ñuy jaar pour atteindre les cibles pour atteindre les objectifs pour discuter parce que ministre de la République ba nekk bureau climatisé objectif yi mu mën a atteindre bokkul ak ñun artiste bu ñu taxawee devant 5000 8000 personnes objectif yi ñu mën a atteindre te suñu way du fay ba faaw ndax suñuy way yi ñi ngi fi des Ndiaga Mbaye nekkatu fi te ay wayam ñu ngi koy déglu Laay Mbub nekkatu fi ay wayam ñu ngi koy déglu yeneen i réew ñeneen nekkuñu fi seen way ñu ngi koy loolu moo wone dooley artiste ak pouvoiru aada ak cosaan ni ma ko jëlee jox ko wàll ci suñu biir groupe de presse kon ba tax na tey jii defe naa ne kooku ñu jël nekkul ku ndaw tamit est-ce que nekkul ne loolu la waa ki ñu jël nag wax dëgg yàlla suñu mag la jox nañ ko cër respecté nañ ko te tëddul di nelaw muy Youssou Mari Sène ndax nag Youssou Ndour ku ko xam ko ci liggéey ci fulla ci fayda ak jom ndax tëddul nag di nelaw lu mu am da koo am waaye affaire bi du problème diw mii wala diw li ma wax rek mooy soo bëggee fédéré nga am ndam da ngay woo ñëpp nga def circonscription nga ne vacances citoyenneté mais concerné wul benn nit ñëpp la concerné parce que tey jii bu fekkente ni yow yaa ngi def lu toll ni vacances citoyennes nga ne da ngay dem juróom-ñeenti région du Sénégal nga jël 2 années de suite nga ne dama koy jox benn nit mais yow doo atteindre sax sa cible finalement yow jàppale woo réew mi jàppale woo sax sa bopp benn nit ngay jàppale pour muy def promotion te alors que yow yaa ngi war a jàppale réew mi ak projet réew mi ak PSE nga ni da nga ciy communiquer bu fekkee mën nañu te xam li ñuy def te war ko def ci yoon na ngay defee mooy damay def vacances citoyennes j'ai besoin de toutes les couches de la population bëgg naa kenn ku nekk nga génn ci sa kaddu te tous les acteurs culturels même bu dul ñëpp mais en tout cas la grande majorité des acteurs muy ñuy def théâtre muy ñuy def musique muy ñuy def aada ak cosaan ku ci nekk war nga mën a am plateau booy yéeg te loolu nañ ko war a defee mooy par exemple nga def circonscription daal ne ok fu mel ni Saint-Louis lan mooy tëralinu Saint-Louis bi lay ñàkk a jàng danger la lan mooy tëralinu Saint-Louis dafa jege Matam jege Podor jege Rosso Sénégal jege Rosso Mauritanie en dehors de la communauté des Wolof ya fa nekk dafa bëri ay alpulaar ndax jege na Matam dafa jege Rosso Sénégal naar ya dañuy daw ñëw jege Rosso Mauritanie jege Ross Béthio jóge Richard Toll kon kan laay jël naa jël Baaba Maal yóbbu ko fa ndax Baaba Maal me donnera 3 avantages 1 dina làkk alpulaar pour véhiculer sama message ci alpulaar pour communauté alpulaar ba dégg li ñuy wax ak li ñu tax a jug ci Sénégal ñaareel bi c'est un excellent artiste mais c'est un excellent intellectuel ndax dégg na tubaab dina mën a làkk ci français yu leer bu ko defee public international bi seetaan Sénégal di dégg li ñuy wax ci am réew ñetteel bi dégg na wolof kon Baaba Maal ñetti yoon gañe nga ci et enfin c'est un artiste international nga am dimension internationale da ngay circonscrire booy def dara da ngay xool la mu laaj rek en toute honnêteté nga def ko loolu mooy benn nga daal di ñëw ni ok bu ko defee Saint-Louis bu ma fa jëlee Baaba Maal première partie ya ma xool Abdou Guité du Ndar la dëkk Mbaye Ndiaye ci laa la Ndar la dëkk comédien yaa nga fa Golbert Diagne ma nga xam ne moo fay papa yi ñëpp te jiitu ca aar ba nga ne ko fédéral ma dajaleel ma tous les comédiens de la place ñu ñëw def première partie def des pièces de théâtre sur notre thème sur le civisme et la citoyenneté ku nekk def benn 5 minutes 10 minutes
bu ko defee non seulement sa message dina jaar artistes yi am ci sax lu ñu dundee yóbbu seen njaboot ndax musique fi mu ne ku ko gis xam ni yàqu na bu ko defee président de la république sax da ciy am ndam parce que dañuy ne le président fédère le président réunit tout le monde autour de lui bu ko defee bu sànni carte jotee ñu votel ko kon nit boo koy jàppale da nga koy yaatalal doo ko jël nga aaki mool ko wala nga jël lépp féetale ko biir nit wala nga aaki mo man day amet mi tey bu doon def politique woo ma ni ma jox naa la lépp dinaa ko ni déet damaa bëgg nga gañe ndax sa ndamay sama ndam xaaral ma woo ñëpp ñu bokk bu ko defee bu ko ñëpp bokkee kat bu ko defee ñëpp daal di kontaan ne yow mii da ngay fédéré da ngay ubbi loolu di benn ñaareel bi nga daal di xoolaat beneen zone ni banlieue bi Omar Pène nee nañu président bi mu demee université di am ay problème étudiants yi du Omar Pène lañ fa woo pour mu calmer booy yi kon ça veut dire que Omar Pène tey mooy artiste bi am image yu artiste bi nga xam ne chômeurs yi dañ koy déglu jeunes yi nga xam ne seen xol day metti dañ koy déglu il se retrouve en lui la preuve man bi ma demee université barki Demba Ndiaye man ak Omar Pène la ñu jël ñu fay way bu ko defee nga ne kon Omar Pène naa ko yóbbu ca banlieue ba mbënd ma ne bu ko defee Omar Pène comme c'est l'artiste des jeunes qui sont un peu mécontents parfois seen xol di naqari parce que nee nañ dañ leen a fàtte l'artiste des oubliés parce que moom tamit daf ko revendiquer déglu leen kon naa jël Omar Pène yóbbu ko banlieue ba bu ko defee première partie ba nga woo ay Queen Biz woo Fou Malade woo Y'en a marre même bu dee Y'en a marre nee nga dañoo contre nguur gi c'est des jeunes rappeurs nga woo leen woo ay xumaan woo ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekk Pikine Guédiawaye Wakhinane te nekk fay artiste ay Tan Bombe bu ko defee mu nekk un grand plateau de rêve buy commencer 17h jeex minuit wala 2h du matin ñëpp dinañ ci kontaan Sénégal fédéré message bi jàll nga daal ni bu ma jugee foofu nan laay def Ismaël Lo c'est un grand artiste Ismaël Lo est un artiste international même bu dee du tourner fii Sénégal ay plateau yu mag ay Genève ak feneen tous les plateaux des institutions yi nga xam ne dañu sérieux dañuy woo Ismaël Lo nga ne kon naa jël Ismaël Lo boole kook Cheikh Lo comme folk lay def boole kook Yoro Ndiaye ñëpp ñi nga xam ne ñooy def folk boole kook même la jeune Marema la ak ñeneen daal di leen di jël jox leen beneen ville daal ni naa jël Mbour comme Viviane elle est originaire de Mbour naa jël Viviane def ko fa boole ca Titi boole ca Adiouza boole ca Fatou Guewel mais finalement kan mooy gagné laa la bëgg a laaj du président Macky Sall mooy gagné est-ce que artistes yi sax ñooy gagné c'est le président Macky Sall qui gagne c'est le Sénégal qui gagne te boo bëggee am réew gagné da ngay yaatal say loxo ubbi say loxo ubbil ñëpp pour ñëpp gagné parce que gis nga Ahmed sooy def dara te xalaatoo l'intérêt général da ngay am jafe-jafe gis nga sama rajo bi ma ko ubbee li ma woo ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bopp bi di ko diriger mu di directeur beeg rédacteur en chef beeg directeur programme beeg chef d'antenne yëpp li ma leen wax mooy fàtte leen ni man Coumba Gawlo ab artiste buy way laa parce que bu ngeen fàttewul ne artiste buy way laa di ngeen def fukki way ak juróom-ñett di ngeen ko teg par jour ci sama rajo bi artiste boo xam ne leer la ne ni kii xalaat nga ni kii sax nga di ko tëkkale wala ngay indi problème man damaa bëgg a gagné te bu ma bëggee gagné seetuma kee wala kee moo ma neex man damaa bëgg ñuy tëj ñëpp ndax bëgg naa artiste bu jugee fële ni damay dem ca rajo ba te bu fi nit ñi ñëwul damay tëj te public bi damaa bëgg ñu dégg ma te buñ dee dégg seen artistes yi leen neex yi ñu bëgg ku ci nekk danaan damay déglu ndax maa ngi fay dégg sama artiste mais kon finalement booy def dara man je trouve que lu day ni vacances citoyennes ñu koy def pour am réew dañ cee war a boole toutes les couches de la société toutes les couches de la population bu ko defee ñu gagné léegi nag sama idée bi ma avancé fi yow mi yaa ci témoin bi parce que li may bañ mooy suba ñu ñëw def ko copier ma ndax am na ñoo xam copie rek lañ fi nekk. boobu laa la naroon laaj sax ne la yow sa bos bi ak vacances citoyennes kan moo toppandoo morom bi. non bokkul xam nga man citoyenneté dama ko gëm Ahmed ak civisme ak liggéey man liggéey rek laa gëm Mouhamed. mais lu tax ngay bañ a copier li te yow nee nga buñ la ko dénkoon. non c'est-à-dire li ma wax mooy idée yi nii ak partage bi mais bon même bu ñu ko copier woon def ko sax dama ciy am fierté ndax dinaa gis ni kon samay idée ak samay xam-xam ak samay xalaat ñeneen mi ngi leen di inspiré waaye man day en tout cas bu ma amoon di leen conseil wala ma leen di wax lu may def wala ma mën ca dara nii lañ koy defee bu ko defee non seulement c'est le président Macky Sall qui gagne de c'est pas les artistes qui gagnent c'est le pays qui gagne c'est le produit qu'on veut promouvoir qui gagne et enfin pour la finalité Sénégal ñëpp gagne ndax gis nga Mouhamed lu ñëpp bokk dañ cay boole ñëpp. dëgg la nañu ñëw nag ci ambassadeur. Ouni Dessé nga